أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي يصلي على نبي منتهى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه barke borom Tuubaa barke Cheikh Mouhamadul Amin ñi ngi ziaré mbokki talibé yépp di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak ndimbalu suñu borom zahiran wa batin yàlla suñu borom def lañ doon dëgg-dëgg ay talibé yu dëggal yu tegu ca yoon wax barke alquran ak xasida di ziaré mbooleem talibé yoo xam te ni ñu ngi topp jotaay jamono ju ne def ko yitte kon comme noonu leen ko waxee woon rek seen jotaay tey ñu fas yéene ko indi jëmale ko ci ndénkaane bi nga xam te ne sëriñ bi ndénkoon na ko soxna Penda Diop te muy góor di jigéen di mag di ndaw kum mën a doon rek mën nga see jariñu kon moom lañ fas yéene indi fi ñëpp jariñoo ci ngir jëmmi Serigne Touba nga xam te ne doon dénkaane xam ne dénkaane bu yàgg la bu yàgg lool boo ko sëñ bi dénkee booba lu demagul fu bëree bëri ci géej ak yu ne mel kon dañu bismillahi rahmaani rahim nga xam te ne sëriñ bi dafa tudd tur suñu borom bi subhaanahu wa taala muy basmala ndax dana wax ni lépp lu waa di tàmbalee ko basmala du am barke wala barke ba day néew daal di wax suñu borom mi daal di tudd tur suñu borom mi ar-rahman ar-rahim nga xam te ni xéewalug suñu borom yi ci àdduna nga xam te ni nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp a ci bokk yam muy xéewali dijji xéewali sawi ar-rahim nag ëllëg yamal xiyaam akbar nag ku suñu borom gërëmul namm ci yow ak xéewal du doo ci am muy moom la naan xéewal yu àllaaxira yi daani wa xaala taalib allah wa rasul arraji minhuma rida wal xabul yusi muridatahu sawjatun ammihi Penda Diop xafarallahu lana walaha wa maa anha kulla dan wa xub daani kii di wax mooy sàkku yàlla mooy ki xam te ne day sàkku yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si minhuma ridal wal xabul nga xam te ne day sàkku seen ngërëm ak seenu nangu mooy dénk soxna Penda Diop nga xam muritam bu jigéen boobu nga xam te ni maanaam soxna sëñ Mbàkke Kajoor la woon kon mën na nga ni waajur rek sëñ bi ndax sëñ Mbàkke Kajoor ak Maam Mor Anta Sali ñoom ñaari ñoo bokk daan yàlla na ko suñu borom jéggal te faral ko mboolem bàkkaar yëpp suñu borom jéggal ko daal ñëw ni ko alayka bi shabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfir laki kon maa ngi lay dénk yow nit ki maa ngi lay dénk yow doomu aadama ki maa ngi lay dénk yow soxna Penda Diop maa ngi dénk képp ku di ab jullit kon ñëpp a ci mën a jariñu li ma lay dénk mooy as sabru muy muñ kon maa ngi lay dénk muñ te ku ne xam ne ne suñu borom nee na inna allaha maa sabirin ñi suñu borom àndal mooy ñi nga xam ne muy ay woy muñ kat lañ daani ko maa ngi lay dégg ragal yàlla laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ëllëg yoon xiyaam ña dul sonn foofu mooy ña nga xam te ne dañoo ragaloon yàlla suñu borom te suñu borom bi mu ne alif laam miim zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin kon adduna njub ak ragal yàlla moo fi am te sëriñ bi waxoon na boo leen di àndal leen koo xamante ni daa jub ku jub ndax xaida ila sabil aqwami kon saa boo leen taxoo ko jub rek dana leen teg ca yoon wa nga xamante ni mooy yoon wu jub ba kon da koo dénk ñaar ne ko dénk naa la mu sabru ak taqwa muy dénk naa la muñ ak ragal yàlla foo mu nekk nag ci biir ak ci biti ci lu nëbb ci lu feeñ moo xam nit ñaa ngi lay gis moo xam nit ñaa ngi lay gis te jamono ju ne nag foo mën a ne rek na nga ci biir ci lu feeñ ak ci lu feeñu lu nëbb neen daal saa boo saxee ci loolu daal suñu borom na la jéggal fa yaxfiru laki daani ko duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili si war a saari maa lay dénk it nga sax farlu ci tuub jamono ju ne di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala te ku ne xam na ne suñu borom ne ci alxuraan tooñkat yi ñoo ñi nga xamante ni duñ tuub képp ku dul tuub rek tuubal suñu borom rek ab tooñkat nga waaw daan ni ko nag ndax sax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ne woon ko yonent yàlla buñ defee bàkkaar su yonent bi ne ko yàlla suñu borom da koy bind mun ko buñ ko defaatee buñ ko jégaloo mu ne mu jéggale mu ne buñ ko defaatee mu bindaat ko buñ ko jégaloo mu jégal ba muy bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ci gàttal mooy fii yéen a ngi tooñ yàlla di ko jégal suñu borom di leen jéggal waaw nit ki daal fii mi ngi dund rek bàkkaar bu mën a def bu ko fàttali ko suñu borom jégal ko suñu borom jégal ko farlu nag mooy jamono ju ne bul xëy suba ba ngoon te doo jégalu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa bu ma xëyee dinaa jégalu yàlla suñu borom juróom-ñaar fukki yoon wala téeméer yoon bu mu ci doon kon nit ki war na xëy suba ba ngoon te du jégalu yàlla suñu borom
waaw ndax bàkkaar day gaar doomu aadama ba doomu aadama du mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala. daani ko nag booy jéng jëm bul jëm ci kenn koo xam te ne njub lépp looy booy jéng daal na nga jëm ci li nga xam te ne mooy ak njub. booy jëmit na nga jëm ci ñi nga xam te ne ñooy jub booy ànd na nga ànd ñi nga xam te ne ñooy jub booy waxal na nga wax ñi nga xam te ne ñooy jub. daani ko duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfili sawtika dëhra tustari. daani ko na nga sax ci nëbbu ci làqatu nga xam te ne jamono ji dafay bëri nit ñi ñu bëri fi mu ne nii dañoo bëgg buzz bëgg a siw waaye nag jigéen moom lay cëram mooy di làqatu di nëbbu di suturaal sa bopp waaye wa taxfili sawtiki maanaam na nga suufeel sa kàddu jigéen daa war a suufeel kàddoom. daani ko nag diiru jamono nag fii yaa ngi dund boo ko defee ne yàlla dina la sant yàlla dina la gërëm waaw kon nëbbatu lu am solo la tey suturaal sa bopp di sol solin wu jot lu am solo la. daani ko laa tanzuri ma dumti xayyatan ila xayri alladi taxlihu xadin jala. daani ko fii yaa ngi dund rek bul xool lenn loo xamante ni suñu borom da koo tere wala suñu borom da koo araamal wala suñu borom da koo sib. fii yaa ngi dund rek nekk ci kaw suuf rek bul xool lenn lu yàlla suñu borom tere loolu ñëpp ci mën a jariñu. daar ko wax daan ko wattani bil xiibata wa takabura wa asbiri sukoota wa tasabura. daan ko na nga moytandiku jëw mooy tudd sa moroom jaam wax ci moo xam ci alalam la moo xam ci lu mën a doon waaw ndax am na xisa bu siw waa joo xam te ni ba mu njaaloo boo demee sëriñ baa ngi koy net ca jëxër na fi waa ji bi mu njaaloo dafa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonent yàlla bi man de damaa njaal te fekkoon na ma te denc soxna yonent ni ko demal woowi nit tamit sax ne woon na ko mën ngaa suturaal sa bopp waaye dañ ko demal woowi nit mu waaye nit ñu gasu kaam dugal ko di ko jam di ko sànni ba mu faatu. bi yonent bi di dem am ñaar ñu taxaw foofu di ko jëw naan waa jii de mënoon noonu nëbbu lii nangam yooyu di mel di jëw daal di wax yonent bi dégg ko ci ñoom waax ba ci ñoom ba ñëw ci benn mbaam joxoon daani ko maa ngi giñ ci yàlla de waa jooju de mi ngi ci ajjana sangoo ay mbalaana ajjanaam di diree ko ci biir ajjana maanaam suñu borom jéggal na ko ba dem na ajjana ngir ndogal yàlla boobu mu nangoo tegoo dogal yàlla boobu mu tegoo attab sariya boobu. daani ko nag yéen nag lekk ci mbaam mii moo gënoon a yey ci yéen kon loolooy jëw. daan ko ak rëy wax takabura koo gis jàpp ni yaa ko gën rëy moo xaabil ak xaabil seen diggante rëy la woon moo taxoon nam demee iblis rëy moo ko firawna kazalika ak ñeneen te suñ bay jox day wax naan ku rëy du rëylu ku am xam-xam du xeebi kemam baakoon nga xam ni dafay waaju xam sax te xamul yàlla jagoo rëy te waaju rëy mu daal di alak seytaane xam ne rëy baaxul demoo ko bonal kon rëy lu bon la. daani ko it na nga saxoo noppi as sukuut ak muñ kon jigéen daa war a noppi jamono june. daani ko watani bil kaziba war riyaa na nga moytandi ko fen mooy wax loo xam ne du dëgg boo demee si jawhar nafis nag sëriñ bi réel na fen ñaata xaaj la muy juróom yoon waaye doomu aadama ki saa bu waxee wax woo xamante ni du dëgg fen woow day dem ci suñu borom ni ko man la diw doomi diw ak diw maa fenu diw doomi diw ak diw nangam ànd ak juróom-ñaar fukki malaaka da yëngal aras toll ni jabal Uhud kon fen moom lu jara moytandiku la ndax yonte ban ka laaj ab jul dana fen danay déedéet ab julit moom mën na def lépp nee na it fen bàyyi fen moo gën jàngal Alxuraan kon fen moom bàkkaar bu màgg la. waaye ak ngistal riyaa ak ngistal mooy ngay def jëf joo xamante ni yàlla suñu borom taxul doomu aadama tax koy def ak lu mu mën a doon nag ngistal baaxul. wala ujba wa sumaata wal bonda ak aaw muy naw sa bopp naw say jëf naw sa bopp naw sa jëf sëriñ bi nee na war bama ibadatun qad afsada laaxtun xaqiir nga xam nee na bëri waa nit ki jaamu yàlla gu rëy waaye xool bu mu ko xool tax na suñu borom màbbu lépp kon nit ki ak jaamu yàlla loo mën a def lu mu bëri bu ko xool xama ni suñu borom a tax nga def ko moo la may kattan gi moo dogal ci yow nga def jooyee jëf. wasumaati wal banda maanaam it nga jëf jëf ju baax xëy di ko netal ngir bëgg nit ñi tàgg la ci ngir bëgg nit ñi yëkkati la ngir bëgg nit ñi màggal la loolu it baaxul na nga ko bàyyi. ak jékki-jékki di bañ doomu aadama banda wala banda jékki-jékki di bañ doomu aadama loolu it baaxul na nga ko bàyyi bu ko def.
daan ni ko waat wa asbiti siddaxa maa al ixlaasi wa nusxa tasfari bil ixtisaasi na nga saxal dëggal ak sellal ak laabire doomu aadama yi saa boo ko defee daal di nga am xéewal di nga am teraanga suñu borom la defal ay ngëneel yu rëy kon doomu aadama daa war a laabirante ak mbokki ay taalibe mbokki jullit yi daani ko wala tarumi taahatallahi bila taat zawjika taqi zil wala bul sàkku yàlla suñu borom te jaarewo ko ci sa borom kër bi nga xamante ni kat mooy ko ragal yàlla suñu borom yi borom kawe kon nit ki jigéen bu dee jaamu yàlla da koy jaare ci buntu borom këram waaye ban borom kër muy borom kër bi nga xamante ni moo ragal suñu borom subhanahu wa taala kon borom kër bi nga xamante ni moo ragal yàlla waaye di topp yàlla te faaliwoo sa borom kër moom dara doo ko ca am waaye borom kër bu ragal yàlla lañ wax ndax borom kër bi ragal yàlla li yàlla digle la lay digle li yàlla tere la lay tere daaniwaat wal taalami anna jihata niswati fi taati aswaaji duna miriyati na nga xam ni ana jihatu jigéen doom jigéen daal jigéen ak jihatam mooy topp borom këram ci lu benn werante kon jigéen bëgg am yàlla day jaamu yàlla wér tey topp ndigali borom kër nekk ci li ko ndigal waaye na fekk borom kër gu moo ko ragal yàlla ndax ku ragal yàlla moom yàlla rek la lay digal daani ko at wa haysuma zawjatun radiya an zawjatihi radiya anha rabbuha bi nihmatihi daani ko nag borom kër saa bu gërëmee borom soxnaam yàlla suñu borom daat koy gërëm suñu borom nga xam mooy borom xéewali kon borom kër saa bu gërëmee soxnaam rek suñu borom gërëm ko waaye na fekk borom kër bu ragal yàlla te am gërëm moo xam suñu borom ak gërëm moo xam ku yàlla ku suñu borom gërëm amma isa lam yarda anha abada fa laysa yardallah anha sarmada waaye nag bu fekkee sa borom kër bi ragal yàlla gërëmu la yow soxna si xamal ni suñu borom du la gërëm kët ba faaw kon jigéen daa war a góorgóorlu di topp borom këram ci lépp nag waaye sa borom kër di wax nga koy yuuxu wala nga koy jokkar bi lu matam maytandiku la te loolu jamono ji egsi na ci waaw te nee nañ borom xam nee nañ jigéen bu borom këram amewoon góor ci yaram yëpp mu koy maram ji tax mu jot ak borom këram attaqi borom kër bu ragal yàlla Sëriñ Tuubaa di waxaat daan ni wal taalami bi anna kullama sadar li xayri waji dil jalaali fa hadar na nga xam ni doomu aadama lépp luy bàyyeeku ci moom wala lépp lu muy def te suñu borom subhanahu wa taala taxul suñu borom yi borom màggi nee nit ki daal lépp looy def te yàlla taxul daal da nga ciy perte doo ci am dara kon doomu aadama lépp lu muy def jëmmi suñu borom gi subhanahu wa taala mooy tax mu def ko waaye lépp loo def te yàlla suñu borom taxul daal doo ci am dara ak lu mu mën a doon kon foofu mooy jotaa bi nga xamante ni war nañ faa yam lu ci jub ñu xam ne suñu borom la lu ci dëng nga xam ne suñu jëmm ji la bëggoon a tasaare lu baax ak bëgg lu baax kese la ku ci jot nga ñaan ñu gudd fan ak wér ak mucc de ak mboolem julli suñu borom def ci réew yëpp jàmm barkeb alquran ak xasida wakkoon li yax doxre wakkoon maa yi wakkoon lii saaxan fox maraame bi kon wajaxal bi jaahi xayaati saafiya laka bihi maa ujuri daafiya barkeb borom Tuubaa barkeb Cheikh Mahamadul Amin